son bi dope surtout parti yi nga noppee bi nga tëjee sa gaat may naa la saison 2 tey ma ñuus la 2 fois baba. salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee saa su ne yéen ñi nga xam ne yéen a faral di ànd ak Adama TV ñu ngi leen di wax ñi nga xam ne abonné guñ ñu abonné te ngeen di post cloche de notification bi su ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk si ñi nga xam ne ñoom ñoo koy mujjee seetaan tey nag ñu wax si info hip hop ci li nga xam ne moom moo nekk actualité hip hop bi instant bi nga xam ne moom lañ toll mu nekk diggante waa Akhlou Brick ak ki nga xam ne mooy Ngaaka Blindé ndax waa Akhlou Brick laajoon nañ ki nga xam ne moom mooy Ngaaka Blindé pour mu génne leen sound bi nga xam ne Ngaaka Blindé nag démb génne na sound 24 heures après clip ko ki nga xam ne nag moom mooy waa Akhlou Brick dañu jàpp ne ñoom dañuy xaw a seddal affaire bi nii mais ñoom nag ñoom ñëwaat nañ fekk si Ngaaka Blindé si li nga xam ne moom la bëgg nag ki nga xam ne moom mooy Ara tey jii la génne clipam génne na sound bi classique yi nga xam ne mooy Ngaaka Blindé mais xoolal saa yi sound bi laa la wax clip bi képp koo xam ne seetaanoo ko si ba nga gaaw a daw dem seetaan ko ndax clip bi dafa nice Ara rap na ci loo xam ne dafa tegu ci temps rap na ci loo xam ne daal mu soxla affaire bi dafa yéeme billaay li mu rap dafa yéeme ñi nga xam ne gars yi ñu ngi koy laajte daal ñi nga xam ne moom soxla woon nañ classe bi moom instant yi xam naa seen xol yaa ngi sedd seen xol yi instant yi sedd na guy comme glace ndax li nga xam ne moom la Ara rap moom dafa garaaw Ara nag mu ngi ci li mu duggee sound bi mu ngi tudd ñàkk national moom la ko tuddee après dafa ñëw nee na moom c'est li saison 2 la moom pour ça saison 2 la ndax nee na daaw dafa duma woon Ara mais li mooy saison 2 bi pour mu dumawaat kon noonu la ko waxee ci biir sound bi nee na sax moom dafa mën a rap bu moom képp koo xam ne yaa ngi dëkk Dakar di def li nga xam ne moom mooy rap Ara nee na moom moo la dàq rap Ara loolu la wax nee na moom moo dàq rap ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Mame Ndiaye Savon nag dégg nañ ko si affaire bi ndax nee na Ara nee na an Baba Ndiaye dem Mbay dem ci Mame Ndiaye Savon mu may ko saabu mais amaana sax moom su demee su ko mayee saabu moom na koy affaire bi mën nañ kaa yemal foofu yaa xam ne moom mooy Ara moom classe dafa rëy classe nag classe bu nice nag ñu ngi xaaraat fans Ara yi ci commentaire yi ak ki nga xam ne moom mooy fans Ngaaka Blindé yi ñu ngi xaaraat Ngaaka Blindé xam naa ne Ngaaka Blindé il faut que mu génnaat ndax li Ara rap ni moom il faut que mu tontu ko ndax su ko defee su ko tontu woo rek affaire yi day xaw a lii mais Ara moom indi na teg na sound bi si sound bi teg na ko si yoon li nga xam ne moom mooy classe bi teg na ko ci respect teguñ ci mooy yoo xam ne mooy salte la moom même gis nañ ko ni si clip bi moom mu yor benn xale benn liir moom mu yor ko liir bi nag mën nañ jàpp ni moom mooy signifié Ngaaka Blindé mën a nekk leneen ñu ngi xaar gars yi si commentaire yi nga xam ne ñoom loolu lañ si mën a wax après ñuy wax ñi nga xam ne abonné bu ñu abonné te ngeen di partagé boo defee su abonné ngay bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal rek nga bokk si ñi nga xam ne ñoom ñoo koy njëkk a seetaan après nag ñu ngi xaar ki nga xam ne mooy Ngaaka Blindé ñu ngi koy xaar mais ñu ngi leen di joxaat dig daje pour beneen l'actualité info hip hop. ki nga may tëkkaleel mooy li ngay waddal bu ngeen puubee léegi li ñoo wute mooy rab ngay gis wute bàyyi ma Baba Ndiaye te ngeen indil ma keneen ku des su may coupé duul def leen ma suuf rek Ara maamu Alboury pour ma nokku leen foog ne leen ñu mat foog Ara classe du lekk du gëmantu fu ne la may dugal pour ngeen waddal tubéy ma dugal bu ngeen buggee gisee fu may suus foog engagé mooy Ara te Ara dalay kaañ Baba sa ñàngal safuñ ku la jàngal ñàngal liiru jaan